ben ñëw soutenir sama ay rakk chez Kheucha ak Racky sama ay rakk lañu donc je suis venu en tant que grand frère pour soutenir leen donc c'est normal que je sois là. donc ñu nekk ay xale. nekk ci biir milieu bi di ci liggéey. Racky am boroom kër tey la ban message nga koy jox. Ben on n'est pas là pour parler de borom këru Racky mais plus de cet événement bi li ma leen di wax rek mooy ñu persévérer et puis am résilience comme je dis tout le temps le soleil brille pour tout le monde donc des jeunes comme Racky wala comme Kheucha bu ñu defee lu mel ni je pense que ñëpp ci war a jàpp exemple la pour tous les autres jeunes c'est-à-dire kenn du toog rek noonu di foo wala di caaxaan wala di def loo xamante ni amul njëriñ lii ñuy def nii wane nañu ni boo ci nekkee ak âge boo mënti am essayer de prouver essayer de faire ils ont fait et c'est une fierté. ñi ci nekk di ci soog a dugg. am na ay xale yoo xam ne tey bëgg nañu àgg macha allah tey fi nga àgg. waaw ils n'ont qu'à faire comme ñoom Racky def comme ñoom Kheucha def comme ñun bañ a bàyyi seen loxo voilà am résilience am capacité wu di muñ te xam ni nous sommes dans un milieu boo xamante ni dafa war a ànd ak muñ dafa war a ànd ak résilience bi may wax depuis sànq quoi ñu gën a dëgër jiital seen passion. alors Pape ça fait quoi tey nga gis ay jeunes yu mel ni Racky ak nga xam ne Kheucha organiser lu mel ni li xam ne ay Nollywood nga ko doon gis américain ñoo ko doon def tey indi ko fii Sénégal yéen stars yu mag yi étoiles yi comme ñoom ñu ko tuddee des étoiles yéen ngeen des. alors man je ne me considère pas comme une étoile mais plutôt comme seen lune seen mag la tu vois donc du coup dama ñëw soutenir étoiles yi et je suis tellement fier de lii ñuy def c'est-à-dire moi quand je vois je suis dans l'impact chaque jour ma wax la ko ndax sama rakk nga su ma gisee ñu mel ni yow gis li ngay def ci télé di ko def ci média di ko def ci plateau yi mais ku ñàkkul ki ñaan sax war leen a nangul nag. donc dañ leen nangul. ñu wax ci li nga sol ba ñu wax ci li nga sañ sa rek. à tout moment mën naa ñu dama laaj gel bi yor kii bi kii bi fiche bi laaj gel ba xam ne nii. reetaan ba barki yàlla ñoo war a dem doucement kan moo ak ànd ak maa ngi nii kii sama ex rakk la woon waaw moo tax sama ex kii la woon mais ndaxte may sourire bi waaye ndaxte lii am na ok profil mais ndaxte lii am na kon na mu ci yow de mais ndaxte lii am na kon na mu ci yow de waaw du ngeen fay de sama tur bi ma leen laa xam Merci beaucoup. Ok, voilà. Encore. ginnaaw rob bi ah dama ko bëggoon am ko ginnaaw rob ma avancé vite fait nga jël ko foofu wala maa ngi ginnaaw rob la neexee. ma ñu ko fii ndaxte ma ñu ko fii rek. may ñu ko foofu waaw. ma ñu ko fii ndaxte ma ñu ko fii. taxawal. reculer tuuti rek waaw c'est bon. xool ñu fii am. voilà. voilà am. C'est absolument
Merci beaucoup. Marchez doucement. Allez, venez, voilà. C'est joli. Voilà. Merci beaucoup. Vraiment, que de la satisfaction entière. Merci beaucoup. Voilà. Avancez. Et nous allons accueillir. Sur le. Bator. oui. maa ngi nuyu. maa ngi lay fay. mais nu jongo maa nii. waaw jéem rek ñëw wuy si Kheucha ak Racky. alors sa relation ak ñoom ñaar ba mu jaral la nga déplacé wu ñoo fekk si leen fii biir 2S. waaw tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen kontaanee bu baax a baax sama relation ak ñoom ay relation frère et sœur la ay relation sœur la parce que nee naa leen ñoom lu ñu def nii dañoo innové tey parce que ku ne xam na ne dañ ko doon gis ci yeneen dëkk yi ñoom ñu indi ñu ko tey kon plaisir la tey ñu ñëw te li ci gën a neex mooy dañoo def seen déplacement ñëw fekk ku nekk ba ci këram jox la invitation kon nit ki la yëg rek moo la sonal ndax bu yëg-yëg amul woon wala cofeel amul woon kon tey duñu bàyyi suñu lépp ñëw fii ñoom ñoo ñu yëg rek ñu delloo leen ko. Batoor ci yan projet la nekk actuellement à part Pikini. waaw Batoor mu ngi ci projet yu bare incha allah rabbi dañ ko xaar rek ci li nga xam ne nii moom moo di ci fin d'année bi. incha allah rabbi Batoor mu ngi ci ay projet yu am fenn Batoor moom Pikini rek. muy Batoor artiste la. man sama li may def dama ko jàng. xëyuma rek doon ko. dama ko jàng sonn ci. mbapat ci ba toll fi ma toll. kon benn maison de production rek moom kon Batoor wuti ci buzz. non du buzz lañ ci ut. lii suñu métier la. noo naan ni maçon bi di xëyee di dem tabaxi yéen ngeen xëy yor seen micro yi nekk seen ordinateur yi di monter di coller di génnee man noonu laay xëyee suba di dem di jouer gi théâtre parce que mooy sama métier moom laa jàng moom laa xam te ci moom laa war a tabaxee kër ci moom laa war a amee oto ci moom laa war a am lu ñëpp di am ci seen métier ki théâtre laa ko war a amee. ndax tey Batoor mi ngi xalaat pour dem ci bi nga xam ne moom moo de Pikini jóge Pikini dem Evenprod wala mu dem Marodi TV. mais lu jot rek yomb parce que du ma ne amuñu ay proposition ci yeneen maison de production yi bari na torop sax dañuy dem sax ba des fois dañuy wax ne wa yow lan moo la dal mais du dara nekk ci projet boo xam ne nii ku ne xam ne ne Soxna Batoor mooy actrice principale bi waaye ñu koy matale rek di ko matale incha allah rabbi bu loolu jeexee ñu xool rek. kon feedane bi ñu xaar la. waaw nañ ma xaar. d'accord ñi nga xam ne dañ ciy dugg te jànguñu ko nag di ci wut buzz wala ñu ci wut rek benn succès. non man du ma balaame kenn parce que am na nit ñoo xam ne nii dugg nañ ci théâtre jànguñu ko te ñoom am nañ ci yàlla may na leen ci don yàlla may na ci loo xam ne nii ñoom bés bu ñu génnee rek nga ne waaw kii mën na ci deret la am na loo xam ne ci deret la am na loo xam ne nii yàlla moo koy def ci nit ki tey mën nga ko jàng te doo ko mën nga ko jàng te boo ko joué nit ñi duñ la bëgg kon cofeel ak mbëggeel bu jógee ci nit ñi di ñëw ci yow loolu suñu borom la kenn mënu ci dara. ku samp fan fii. non instant bi théâtre moo sampu. non instant bi moom xoolal bàyyi ma liggéey ba ci kanam. am na ko fi nekk non bàyyi ma liggéey ba ci kanam rek. yow pare goo nii. non bàyyi ma liggéey ba ci kanam rek xam nga projet yi des na Batoor li mu war a woon Sénégalais yi des na lu bare dañoo gis Bintu Thiam gis Soxna Batoor les facettes di ñëw moo gën a garaaw incha allah. ñu ngi lay xaar ci beneen po boo xamante ne nii du Bintu Thiam du Soxna Batoor parce que nee nga jàng nga ko te mën nga ko kon ñu ngi xalaat beneen po bu bokkul ak yi nga jot a joué. incha allah bu neexee yàlla ndax comme lu ñuy wax toujours rek bëgg naa tey man su ma génnaatee ci beneen produit ñu bañ a gis Soxna Batoor bañ a gis Bintu Thiam ñu gis beneen facette boo xam ne nii en fait Aminata Wade moo koy def. wax nañ ne toj nga kilo bi la mat Ndiaye. waaw loolu nga gis kon merci beaucoup c'est gentil. ñu daal décortiquer li nga xam ni moom nga sañse balaa ñu lay bàyyi. waaw nii laa def. dama def bleu. def argentin ànd ak ki nga xam ne nii moom moo di Thiat création bokkum yaayum Babel sa ki nga xam ne nii moom mooy
caat bi dinaa la perantal la. xam nga ki ma ñëwal nii day nàmp feragul. feragul non feragul. waaw kon bu feree fii toj. bu feree fii toj de merci. moo jëkk wàccal ma ko kon xajul sama téléphone vidéo yi waaw da ngay def tour bi waaw defal tour bi merci beaucoup. Titi waaye laal yoon. Titi li nga sañse dañ ko bëgg a jël. ah waaw. waaye laal yoon waaye Titi. waaw waaye Titi waaye. Titi am fii la. oh sañse bi. am. la grande dame. mais lii tamit lan la laal yoon Titi. xool ñu fii. mais lii lan la. change position bi waaw yaa mën yaa ëpp doole. waaw lii lan la tamit Titi waaye. Titi li nga sañse lan la. gesul. mais couleur ba sañse bi couleur ba moo garaaw. hop couleur ba. amoo gémé amoo gémé ina li nga lan xoolal li yaa ngi ci biir waaw xool waaw fii la Titi sourire jàkkaarloo ñu carrément Titi tourné ñu jàkkaarloo merci Titi waaw merci ok Titi am Titi plan bi laa soxla maa ngi gersu ma Titi gersu ko laal yoon waaye Titi waaye mais que lan la merci beaucoup mon ami li lan la mais big waay. sama xarit bi waaw mais waaye wér waay. yaa ngi si jàmm li nga sa xeere na. waaw mais macha allah waay macha allah. damay doxal ñëw ma xool. waaw mais tonton big waay. waaw mais tonton big maman waay. borom takkandeer waay. gis nga loolu. waaw waaw. yaa man ñëpp. waaw mais bro li nga sol naa. ah mais lii cool. mais rafet na trop waay. très joli. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax